dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. coowal dàqum élection gi teew a fay mbiram Bassirou Diomaye Faye ak Rose Wardini mi nu gisal double nationalité mooy li yéenekaay yi gën a yittewoo ci àjjuma ak tey ji ñaari fan weeru février atum 2024 l'observateur gis na ñay wax waxi dàqu élection di ca dox safara la nuy foowe jamono ji yéenekaay bi ne lii nuy ruumandaat bu sottee du jig réew mi dàqum élection présidentielle bi njeexital yu doy waar la mën a am crise institutionnelle bi ñéppi ragal it yéenekaay baa ngi koy tudd jox ca kàddu Alioune Ndiaye mu Ndiaye Cissé ak Birahim Seck ñuy artu l'observateur yi di artu ci way politique ak médiateur yooyu yëngu ci yëf ya waaye la ko gën a jaaxal mooy taxawaayub APR gi kenn xamul lum doon booba jamono ca Vox Populi professeur Moussa Diaw di jàngale politique ak di ca gëstu naan lum ci mën a doon dàqum élection moom bu amee Macky Sall dana nekk ci situation bu mu mënta gérer ma ngay laajit ana ñu bëgg dàq élection yi lan la ñu yaakaar ci loola bu amee la mu leen di digal moom professeur Moussa Diaw nag mooy ñu sauver Sénégal bàyyi processus électoral bi mu wéy loola it la Thierno Alassane Sall wax ca Walf Quotidien ne loolaa jig Sénégal ñiy wax ak a dox ci dàqum élection mu ni coup d'état institutionnel lan bëgg a def di leen artu nag ñu bañ a def ni IBK defoon ca Mali Alpha Condé defoon ko ca Guinée constitution bi Thierno Alassane Sall ne mayewul fenn fu nu mën a dàqee élection bii élection nag bu ko gañe nee na contrat yi jëm ci wàllu pétrole mine ak licence de pêche yi yépp lay renégocier waat maanaam tëggaat lépp le témoin da askan wi daal li nu bëgg fi mu ne mooy ku toppatoo seeni yitte jafe-jafey réew mi la nu bëgg ñu sëgg ci te bàyyi wax ju bari ci wàllu politique rawatina ak waxi report ji yéene kaay bi ne moo jaaxal sénégalais yi ñu amee ca njàqare lool waaye itam boole kook tàyyi ci way politique yeeg seenu doxalin assemblée nationale moom ma ngay doxal laas ne commission d'enquête parlementaire ba tàmbali na liggéeyam démb Abdou Mbow ak Mamadou Lamine Thiam ñoo ne ca bopp booba lépp commission waaye commission booba ca Vox Populi Birahim Seck ma nga naan mënta tax ñu dàq élection yi amul lenn lum joteeg moom di ca arto noonu way politique yi wax ak a dox ngir ñu dàq élection yi le regard di laaj ndax commission d'enquête parlementaire booba bennoo ak wàllu na ca def intercoalition dàq élection yi lan cay wut dëgg-dëgg révélation ne maa leen di wax dëgg gi commission d'enquête parlementaire bii li ko waral mooy Macky Sall li ñu gàntal candidature Karim Wade daf koo bett ba nuppi métti ko lool ca point actu Cheikh Oumar Sy conseil spécial ca primature mel ni ku koy dëggal ne commission d'enquête parlementaire bi la ko sooke ca palais ba la jóge journal bi gis fab malaise ne liy xeeñ neexut diggante Amadou Ba ak Macky Sall yéenekaay bi ne Amadou Ba mooma sax téeméer ak ñaar fukki maire yi ko parrainé Mame Mbaye Niang nee na juróom-ñeent fukk yaak ñaar wàcc nanu ko moom Amadou Ba it point actu gis ne kenn gisatu ko ci weti Macky Sall l'informateur ne Amadou Ba kay tàmbali naa defanteek Macky Sall journal bi joxoñ ñàkk teewam ca conseil des ministres waaye itam doxalin gi mu am diggante APR ak Benno Bokk Yaakaar yéenekaay bi dem ba ca page Facebook am ne marron beige ga mu fa defoon sax dindi na ko léegi bëla balaan la Amadou Ba def ca page Facebook am moom Amadou Ba nag la Zahra Iyane Thiam mel ni kuy jàppal tànk ci bés bi le jour ne mooy candidat bi président Macky Sall tànn te waxi report moom nanu ko teg ci suuf Zahra ne na Benno Bokk Yaakaar taxawee ca commission d'enquête parlementaire ba ca assemblée nationale itam teey na xel waaye li teey xel dëgg bés bi le jour ak yeneen yéenekaay ñoo ngi mel ni ñu naan mooy double nationalité gi ñuy coowal Rose Wardini journal bi ne gynécologue bi di candidat ci élection présidentielle bi nu dëkkmal nationalité bu France dab na ko waaye daa mel ni rëcc na juróom-ñaari sages yi ay mbokkam ne wàcc na boobaleb nationalité moom Rose nag ñu ne gëm na élection présidentielle bu ba fi mu ne boroom këram sax nam koy woowee mooy futur first gentleman du palais source a ne Thierno Alassane Sall mi kar Karim Wade ci yoonu palais bi li mu war a def fi mu ne mooy porter plainte Rose Wardini mi làq double nationalité ba bokk ci candidat yi journal bi ne Thierno Alassane Sall bu defut nii nag doxalinam kenn du xam lu muy nduru enquête ne Karim lan yàpp ndax mooy garab gi nëbb àll bi waaye am na ñeneen ñoo xam ne buñ la ñutoo seeni mbir daanu ca gis leneen yeneen kaa yu nu gis gannaaw bu Karim Wade Vox Populi ne mooy bu Rose Wardini mi nu gis ci fichier électoral bu France Anta Babacar Ngom it yéeni kaa bi na lu ñutu nan ay mbiram waaye moom kenn gisalu ko lenn kon ba fii ñu toll mënees naa jàpp ne doomi Sénégal kott la raxul meneen réew yoonu réew mi nag daa mel ni amul lenn lu mu waajal bu yëf yi tollee fii ndax ca source a Issa Sall ma ne woon ca Sénat ma nga naan Rose Wardini fi mu ni kenn mënatu koo kar ndax ba nu waree déposer recours ca moom kenn defu ko waaye la mu def ci gëti tribune mooy parjure yéeni kaay bi ne Rose Wardini ba muy dem ca conseil constitutionnel di waat ne moom doomi Sénégal kott la ndeke ma nga làq nationalité bu France journal bi ne lii war naa tax procureur autosaisir lijjanti itam ba xam amul yeneen candidat yu am nationalité di ko làq Bassirou Diomaye Faye ma ñu làq jant bi ca kasob Cap Manuel réew mi quotidien ne gën na noo teengali mbiram journal bi ne néeg ba muy fanaan saa su ne dañ koy lu ñu tooka lañ mat ay ñooñam itam ragal lool ci ñam wanu koy jox ñu ne Bassirou ndékki sax defatu ko journal ba ne lii lépp nag moo waral coalition Diomaye président joxoñ ca Macky Sall ak nguuram ne lu dal Bassirou
Diomaye Faye ñooma nanu ko génnee ci kaso bi mu campagne ni yeneen nawleem candidat yi ca yor ba it loola la coalition Diomaye président wax boole ca artu ci kaaraangeeg seen candidat bi ne lu ko dal Macky Sall ak nguuram la ca booba lépp journal ña ngay joxoñ coppite yi indi ca bés yéen mënoon a seeti Bassirou Diomaye Faye waaye it aaye gi nu ko aaye wax téléphone ndax ne fi mu ne lépp lu mu wax waxi politique la néeg ba muy fanaanit ñu ne saa su ne dañ koy perquisitionné amul genn kaaraange gu nu jox Bassirou Diomaye Faye mi candidat ci élection présidentielle bi nu dëkkmal lekkam it ay ñooñam tiit nañ ca lool ndax neenu sell gam waroon a sell ak sàmm ga ca waroon defuñu ca dara 24 heures gis ne nguur gi kay li mu def mooy téengal mbiri Bassirou Diomaye Faye gën a mettil denc ganu ko denc ca kasob Cap Manuel loola tax coalition Diomaye président di artu réew mi artu it àddina ca booba lépp yéenekaay bi di Les Échos nañu Bassirou Diomaye Faye ndékki sax defatu ko te Le Quotidien journalu Madiambal Diagne bi coalition Diomaye président ma ngay sàkku ñu bàyyi candidat wam ci nu mu gën a gaawe waaye ñu ne buñ ko bàyyiwut ba ko teg ci injustice lu dul dëgg du yoon it nanu ko sàmmal kaaraangeem sàmm ko moom Bassirou Diomaye Faye ni nu war a sàmmee candidat bu jëm ci élection présidentielle te ñu ëpp ci askan wi jox ko bopp ba mu doon favori ci booba lépp élection maanaam doon ki gën a jekk ci gagné mënuma bokk bay gagné waaye tey laay taar réew mi Moussa Sène Absa cinéaste producteur lii la jàpp ni moom la Karim Wade bëgg a def tax mu di ko artu ci yéenekaay yu bari bokk ca yor ba ak 24 heures ga muy ñaanee prince su Qatar bi mu bañ a taal sunu réew Moussa Sène Absa dolli ca ne Karim Wade jëlal lépp li ne ci say banki Londres duufalal sa bopp ak ñàkku askan wi waaye mayal sunu réew mi jàmm ndax réew mi kott lañu am te mooy sunu am gi ëpp solo booba jamono stade ngay laaj ndax mën nañoo am ku gën Aliou Cissé mu jiite équipe nationale bu Sénégal fii ak tontu li ñëw l'observateur ak ñuy yëgal ne Krépin Diatta kenn ci joueur équipe nationale booba tuumay ger yim yëkkati woon teg ci kaw arbitre Gabon bi doon arbitre match Sénégal Côte d'Ivoire commission discipline bu CAF ma ngi koy yootoo ko ootal yéenekaay ba ma nga yëgle ne Krépin Diatta daanu ko déglu ca moomale mbir ndax waxi audition wam ña ngi koy wax sunu làmb wax ci site ak mbooloo mi muy dajale Modou Lo booba jamono ma ngay dajale yiw sunu làmb ne umra la defi ji ca Makka l'observateur delloo si ñu Sénégal wax ci rendi gi bari jamono ju ñu toll yeggee ñu ci njàngatu sociologue ak psychosociologue ñuy càmbar askan wi mel ni ku nu xabtal ba bëgg a dëkkee njombeek dawal paaka ci put foofa la ñuy tëjee ñun ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News.